mbokkuk diina moo gën a wóor mbokkuk deret ak mbokkuk meen. gisal ma jox la benn exemple bu sa baay dee yéefar nga di jullit mbokk ga dog na du ngeen donnante. boo dee jullit sa baay di soo dee yéefar sa baay di jullit mbokk ga dog na du ngeen donnante. soo dee jàmbur ma di jàmbur ma takkala ñu donnante te bokk nu dara kon mbokk ga lee gën a dëgër gi nga xam ne ndonante yi suñu bokkee suñu bokkul du dàqu. benn solo ngi sax bu sew ñaari doom yu bokk ndey ak baay saqiqaani yatawaarisaani dañuy donnante su fekkee amul loo xam ne lii dañ koy wax uj bu irmaan dafa am uj bu noqsaan ak uj bu irmaan uj bu noqsaan mooy jëlale ci paar bi nga waroon a am puus la ba nga am lu gën a yées loolu. irmaan nag mooy dootoo faf am. ñaar ñu bokk ndey ak baay te mënuñoo donnante sharia tax mooy ñaar ñoo xam ne kenn ku ci ne bi ngay juddu woo ci buum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sidi Baraam la fadda foog آنفا مررت بإبراهيم الدر وقلت له ألفاظا سأكررها ولا سيما لما توفقا اسمكما واسمي إبراهيم. قلت له لا قروة أن يكون إبراهيم معلم الناس لأن أبانا خليل الرحمن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وجده في السماء السابعة يقرأ حوله جبيان المظلمين الذين لم يبلغوا العلم. صح سانخ dama seeti woon Ibader ma fekk ko muy def loolu ñuy def ci nit ak njaboot gu mu àndaloon di liggéey ba at mi jeex. toogoon nañ ma fa diir bi mu àggalee fekk ma xool ña ko wër la ca xees mësul fukk maanaam ñi ñi jëlee xam-xam bi ci ñoom. ma ne ko daal dafa mel ni indépendance bi ci côté xam-xam manqué wut. gis naa ñi la wër kaar mbooloo la waaye li ci xees matul fukk waññi naa leen. waaye nag du jaaxal kenn am Ibrahima di wax xam-xam aw nit ndax yonent bi nee na guddi gi ñaan nga romb na maam Ibrahim mu ngi sol tengaadu wurus bu rëy doomi jullit yi jotul woon a dal jàng di jàng wër ko mu di leen jàngal. Ibrahima jóob ñëwaat jaar ca tànk yooya. ma ne ko li yàlla bind góor ñee ci gën góor ñi ñi sàkki xam-xama ci gën ñi sàkki woon xam-xam ñi am xam-xama ci gën ñi am xam-xam ñi bisi ñiy xamlee ci gën. kon yéenay bala France bi bu xamle bi góor ñi ñoo gën ci li yàlla bind. góor ñi ña laxas jàngee ci gën ña laxas jàngi ña ci yàlla may xam-xama ci gën ña ci yàlla may xam-xam ñi ñëw di xamle ñoo ci gën. loolu moo fi feeñaat. yal na yàlla yokk sa leer yokk sa xam-xam bi ormati sayyidil wujudi wa alimi suhudi. daaw waxoon naa fi benn passage arumu min ka an tasamaani ci Mawlana Ahmad Tijani. am ñu xëy ci bureau yi xaw caa jote ngir defe ne dama xaabaabal ci sama wax ne daal Alaaji bu dafay duufal. Tijaan duufaluma ko
kaar dama ko fekk mu duufaay loo xam ne sax mënuma koo wax ponkal yi ma di leen bëgg limal kuñ di sa taalibi ku ci nekk baraaxam xam na ko xam na jëlooreem xam na fu mu jaar kenn ku ne ci ñoom mën naa diriger réew su nubuwa dogul woon kenn ku ci ne am nga degerey taxawaayu nubuwa wala boog risala alaaji ali arajim ku ne dégg na ko ku bëgg a xam kuy cheikh na nga ko laaj wala nga laaj Muhammad ibn Arabi Damrawi kooku boo ko laajee kuy cheikh bu la waxee nga xam ne bu saaxu duufalu ko de wala nga laaj alaaji ali tamaji mbaa nga fexe ba gis Ibrahima Rayahi Tunis nga laaj ko wala nga laaj góor gu mag gu ñuy wax Mamadou Mousra wala Mahmoud Tunusi wala nga laaj Mohammad ibn Abi Nasr Alawiyu wala Mohamadou Fatah tibi Safyaani laaj ko laajal Ahmad bun Mohammad Banani laajal Mohammad ibn Ahmad Shair bi Sunusi Cheikh Ahmad Tidiane amoon na bilaalam boo xam ne Bilal xaadimi sayidina Ahmad Tidiane lañ ko doon wax kooku laaj ko kuy cheikh mbaa nga laaj Abdourahman Barada kuy Ahmad Cheikh Ahmad Tidiane mbaa nga laaj Alaaji Ahmad Banish wala nga laaj Abdul Wahab Banish Darir wala nga laaj góor gu mag gu ñuy wax Alaaji Abdul Wahab ibn al-Ahmar wala Moussa Mahzouz wala nga laaj Mouhamadul Xaalib Bou Talib wala nga laaj Abou Salam Bou Talib wala Alaaji Ali Amlash Mouhamad ibn Ahmad Jabari ak Mouhamad ibn Abdullahi Jeylani ñii ay jëmm lañu yoo xam ne koo ci laaj koy Cheikh Ahmad Tidiane di nga xam ne alaaji yu budda doon duufalu ko dañ ko fekk mu duuf laajal Mohamad ibn Absus réew la yoroon kenn ku ci nekk Ibrahima du suq suñu turandoo mag kii dem na ba passé Sidratul Muntaha ga Jibril yemoon te 33 ans la dund ku jébbalu ci moom ci timis balaa bëre set moo dem vérifier carnet ñiy dem safara bu ci fekkee si tur far ko te agul Cheikh Ahmad Tidiane fii laajal Abdourahman ibn Ahmad Zinjiti wala nga laaj Ahmad ibn Abdussalam Fulali wala nga dajeeg Mohamad ibn Arashullahi wala Aliou Senwayi wala Ahmad ibn Ismaïl al-Laqwati wala nga laaj Omar Sarbiyu wala Sultan Souleymane mii dina ci dugg ci waxtaan parce que moo di maami Hazandani bi di fi tax a daje bi Mouhamadul Xaamis di maamam di baayam ñu tudde ko Hazan awal ndax Mouhamadul Xaamis moo jur Mawlaaya Hazandani bi ngeen tudde guddi gi moom Mawlaaya Sultan Yuusufa ko jur Mawlaaya Sultan Yuusufa Abdul Aziz ko jur Abdul Aziz Mawlaaya Sultan Abdul Aziz ko jur Abdul Aziz Mawlaaya Sultan Hazan awal ko jur kon Hazan Zani ñeenteeli maamam dañ ko tuddi laajal ngande ji ma la wax wala nga laaj Omar Sarabi wala nga laaj boo ishi Barbiri wala Mohamad bun Arabi wala Mohamad ibn Souleymane wala Ahmad bun David wala Mohamad al-Hafiz Misri wala alxaaji Mafdal al-Saqati wala Mohamad al-Mukhtar Shinqiti ak Bachir ibn Seydil Mohamad ak Mohamad al-Hafiz bu Zanditi bokkul ak bi Misri ñii ñoo leen laajoon di nga xam ne Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane du koo xam ne dañu koy jéem a yëkkati yàlla ko yëkkati teg ko fa mu tegu su fekkee nekk ne da nga mënul a gis ñooñu pour laaj leen nekkatuñu maa ngi laa dénku nga góorgóorlu ut buxyatu mustafid di yër ko mbaa misaabu rahma wala nga seet téere bu ñuy wax muniyatul murid ji wala nga seet sëriyatul xaqi wal intishaar maa nga xool xaayatul lamani
waa saadatu daarayni jàng ko wala nga fexe ba ñu jàngal la kunuusul asraar mbaa nga xool turratul xarida mbaa nga xool kasful ijaab bi mbaa jëy su kafil bokk soo sonnee mënu laa dem ci ñoom nga seet miftaawu saadaati wala ifadatul ahmadiya wala sunu góor gu baax gi di sunu wasila Maulana Hadj Malick nga yër fàkkaatu tulaabam ba gis la mu ci wax Maulana Ahmad Tidiane mbaa nga seet nasihatul qudsiya wala nga seet fatul rabani futuati rabaniya xool ko seetal jawaahirul maani moo ko dictel boppam arasim bind ko wala nga seet boog rima góor njool fuuta xam na gaa yaa ngoog gawar yaa ngoog ku ci ne mën naa yorum réew Maulana Ahmad Tidiane haqiqatan mu ngi juddu bi ne bi amee 1150 bi gàddaay ga amee junne at ak téeméer ak juróom fukk ci la Cheikh Ahmed di Tijani juddu xam nga lu mu dajeel mawludul xatmi seetal mawludul xatmi calcul ko mawludul xatmi daf lay jox 1150 mooy juddu ki fermi yónnente ba wali yuy baatin yi wilaya dafa am wilayatu zahir ak yu baatin wilayatu baatin yi moo dale ci rasulullah yem ci Cheikh Ahmed Tidiane wilayatu zahir yi mu nga dale ci maam Adama ba ila yawmal xiyaama parce que léeg-léeg nit ne la lu tax ngeen ne Cheikh Tidiane mooy xaatimul awliyaay kama ana jadduhu huwa xaaditul anbiyaay tey ba tey waliyu yaa ngi am nga ne ko waliyu ñaari dégere lañu dafa am waliyu civil ak waliyu militaire yu zahir ak yu baatin yu civil yaa nga dale ci aadama ba ila yawmal qiyaam du dox waaye nag borom grade yu diis yi mu ngi xebe ci rasulullah yem ci Cheikh Ahmed Tidiane loolu tax waaw c'est rek 1150 nga bind mawlidul xatmi calcul ko moom la lay jox wala boog xasala mafxara ina wulida bi ayni maadi kooku mu ngi firi tiitar bu rëy am na keroog ba Cheikh juddoo ci aynu maadi soo ko calculé daf lay joxati moom itam 1150 nga gis ñaari adresse yooyu dëppoog at mi mu juddoo ñu adressé ko juróom-ñaari at la am mokkal alxuraan du dëgg baraam waxuñu kañ la dal waaye juróom-ñaari at la am mokkal alxuraan xam nga nag fu mu dalee basin ak ban at la waaye juróom-ñaari at yi ñuy dal ci la réex wattu alxuraan te it mu ngi ko wattu ci ni ko sëriñ bi waxee léegi mi riwaayati Naafi bi Warsh ku ko jàngal Muhammad ibnu Hamu Tijani yu la bu nekkoon ca dëkk ba bari woon ay taalibe lool Muhammad boobu sëriñam xeesee la tuddoon Ukaasa la dëkkoon xeeree bi gént na gis yàlla tari alxuraan ba mu teer yàlla ne ko noonu laa ko wàcce woon yokku la ko wàññi woo ko sëriñu kooku moo jàngal Cheikh ba mu wattu alxuraan dal di attaqué xam-xam 21 ans bi mu koy am téere yëpp jàng na ko tawhid nusul fiqh hadis tafsir bayaan naxwu balaax nusul xarud ilmu idab ak ilmu nujum di xale bu ndaw bu am ñaar fukki at ak benn sëriñam xool na ko ba des ne ko la budde tudriku maqama Saachili xam nga kañ lay doon waaye xale bii Saachili biir réew ñëpp féete ñëpp kaw maqamaam di nga ko dab mu commencé nag di commencé di fëgg bunti yàlla yi jaar ci góor bi ñuy wax Seydi Tayib bi jóge ci jaar ci Ahmadou Chaqal jóge ci jaar ci Xavan lii yëpp ñaar fukki atam ak juróom-ñaar ci la am mu door a génn nag dem Tilmisaan jàngale fa luy yàgg firi fa alxuraan lu bari commencé di frappé bunti maam yàlla baabu samadi départ Tilmisaan
jëm màkk gàddaay gi am 1186 1150 boole ci 1186 30 quelques années ci la Cheikh Ahmad Tidiane dem màkk wàcce Tunisie jóge fa jaar sow satu jóge fa dem màkk ci déwén sa ndax 1186 la départ mu ngi àgg màkk 1187 ci weeru korité juróom-ñaari fan korité la dugg màkk jamono ba muy traversé nag Tunis boobu wali yu rëy nga fa woo xam ne jawaayul maa ne tuddul turam téere yi ñu indi affaire bi tuddul turam waaye ku bëggoon cheikh la lool ca la dajee kurdi bii ñuy waxit nga moom la mujjee jëfanteel sëriñ boobu nee na ko làkk azama ma li xot bi am nga lu ëpp lu darajey xutbu samaan yi la muy am cheikh am na ko te booba amagul fanweeri at ñu bégale ko ngand yooyu nga xam ne nit yàlla lañu ñoo jëkk duufal cheikh bu xanaa booba ca màkk benn wali yong foog bu mag a mag bu bokk ci kubaaril alillahi bi cheikh ñëwee ba dal daf ci yónnee parce que yónni wali yi bu wali yi duggee ci dëkk rek dañ ciy daldi xam ndax dañuy am ay melo ak i xet ak i lumière mu yónnee ci xamal cheikh ne ko fii ma toog ci sama daraja bii kenn fekkuma ci waaye dinaa dee ren yow yaay doon na li ma yoroon ci mbóotu yàlla ak i may yépp yaa koy doon mu ngi ko wax ci ñaar fukki fan ci weeru Tabaski ci 1187 ci gàddaay rasulullahi sallallahu alayhi wasallam see bay bi it fa la ko gisee wax ko loolu ne ko di nga romb fu góor musa yem mu door a départ nag dem Madinatul Munawwara siyaare ji maamam ji tëdd joojule foofa la dajeeg rida samaani xutbu samaan benn xutbu bu ñuy wax zaman daf ko ne dum li as toogal ma suuf la gis naa la nga set wecc ku neex a suuf nga àgg la seex ne ko jéggal ma rek dama am yitte yu ma bàyyi ci ginnaaw booba am na lu muy xeñtu te àggagu ca fa la voyagé nag jëm Misra dem daara Araqi jàngale fa lu bëree bëri booba daa xëeraw ci réew mi waaye mujj na lu ko lënt mu laaj ko cheikh wax ko borom xam-xam yi ci Misra yi yëpp fekk si ko di leen laaj seeni lënt toog na tilmisaan ci at moomule door fa déparé ci déwén sa muy 1188 ci la dajeeg Seydi Mouhamad ibnu Mouhamad Musra mi ma tuddoon léegi def ko muy imam muy julli ci kanamam ca la dajeeg ca la digal nag Ali Arashimi mu liggéey Jawaahirul Maani ci dictéem jóge na tilmisaan jëm Abi Samxoon wa Salaala mu ngi fa dem 1196 jóge tilmisaan ak Salaala 1199 ñëw Faas jëm Faas jóge Abi Samxoon booba jamono mu ngi fa jóge ci fukki fan ak juróom-ñaar ci gàmmu dugg Faas juróom benni fan ci gàmmu rakki gàmmu fa la ko yàlla ubbee nag ubbeem gu réy gi ñuy wax mu giseeg maama mu ne ko dax wa zar kulla ma bi axasta Sidaaj Malik ne na wa baada ma qaddamahu kurdiyu raa nabiya Mustafa وبعد ما قدمه كردي مدنين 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 وبعد ما قدمه كردي رأى نبي مصطفى السبيل وبعد ما قدمه كردي
waaye kooku kat duufalu ma ko kat dama ko fekk mu duuf de Sidi Haaj Malik radiallahu taala anhu nee na wa baadama qaddamahu ginnaaw ba nga xamee ne Mouhamadul Kurdi jox na Cheikh Ahmad Tidiane ca tariqa ba mu yoroon ndigal ne ko dee ko joxe ni ma koy joxe raa la door a gise bi aynay rahshi la bil bashira bil bashri la bil bashira ci la gise rasulullah daf ko gis nag yàq si fan ci yëg du nelaw du janeer du gént daf ko gis ci jàkkaarloo Haaj Malik nee na raa ca la gisee nabi ya Mustafa Safiya lu ko nabi wax mu ne ko fatruk kulla ma bi axashta ata tafuusu kulla ma waata min xayri xalwatin wala ixtizali Xaaji Maalik def talminul bayti ne subhaana rabbi daayimul kamaal bàyyil koo mos a jàpp ci moom ana murabbik wa anta waladi wa cheikhuka alabari kulla musman maay sa baay maa la yar maay sa sëriñ jébbalal ku la mos a jox dara kenn du la ñaax kenn du tiitaru ci sa wet moo tax ndeysaan xalifa si Abi Bakrin si najlu Haj Malik radiallahu taala anhu di wax naan rabba bila xalwatin ahabahu waaw góor a waay xalifa dafa wax ne rabba bila xalwatin rabba bila xalwatin rabba asxaabahu bila xalwatin li ma ci jaaxal nag atastaxaamu rabba atastaxaamu asxaabahu bila xalwa cheikh gis maamam ci bët yi sax ci boppam arabay wax loolu dañuy bañ nga gis defe ne gis gi bëtu xol la bëtu xol mën naa seen Tëngéej fii nu toog mën naa seen Ndar fii nu toog bëti nagi bët yii nga xam ne boo ko xoolee dende ko it du jeexal Dakar ci la Maulana Ahmad Tidiane déju gis maamam Dakar Shahraani wax na wax bu rëy nee na ru'yatuhu yaxshatan xasisa gis nabi
ci lu dul nelaw lu jafeñ la laa yanaaluhu kulla waxidin du ku ne mën na koo am ndax wa duulahu mi'ata alfi ijaabin déglu leen bu baax li may wax diggante jullit bu ne ak rasulullahi pour war koo mën a gis ci lu dul nelaw gis boo xam ne mën nga caa jëlee joxe lu jariñ waxuñu gis boo xam ne mën nga caa jëriñ lu yem ci yow mën nga caa jëlee njariñ lu yem ci yow mais gis boo xam ne mën nga caa jëlee loo toxal joxe ko joxe ga wër dafa jafeñ ndax li tax mu jafeñ sa digganteeg moom 200 junne kiiraay ngi ci ak 40 junne ak juróom-ñaari maqaama ginnaaw loolu am na juróom-ñeenti téeméeri junne ak juróom-ñeent fukk yoo xam ne yii diggante maqaama bu nekk ak moroomam la ummahaatuha mi'atu alfi maqaamin diggante taatu garab gi nga xam ne bu doon garab taat wa ak sharia nekk na téeméeri junney maqaama nee na nag fa man lam yaqta ku mënul a dagg hadihi maqaamaati kulliha maqaama yi yépp ku ko mënul a traversé la yuslihu al aqasu minhu boo ko weddee nag ma ne unsur bughyatul mustafidi na nga ko seet numéro 130 demal ca bughyatul mustafid da nga seet numéro 130 mu gidd la ba nga gis ne Cheikh Ahmed Tidiane kenn du moom mu ngi jóge Samxon de 17 weeru gàmm ak Faas ci juróom benn fan ci rakki gàmm Abu Rabia moo ko dogale muy sultan bi Ismaïla doon wax di maami Hadandani mujj na dugg ci tariqa bi ci ndigali rasulillahi nag xayatul lamaani na nga ko seet numéro 55 wax na ne nabee ko jox ndigal na na jël tariqa bi maami Hadand daan na wax Cheikh wan ma rasulillahi ci jik Cheikh ne ko mënulu ko mu sonal ko ci tarab ba Cheikh mënatu koo gànt mu ne ko utal place bu yaa bu féex bu fa dara ne lu demee ni lal wala chaise wala armoire na set wecc te laab nga sol yére yu laab Cheikh jox ko benn tur ne ko sikkër ko nee ba mu ko sikkaree ba xam ne anwaaru Muhammad yaa ngi koy dëgmal si fit wi antanatu ko mu oo Cheikh ne ko dama bëggoon nga wetti li ma Cheikh ne ko loo ma ñaan ma defal la ko Cheikh toog ci wetam ba leeri na bi na dareet ci néeg bi mu ne wal bit na dal xam jiir bu yàgg nee na bi ma xëy maa ngi fekk Cheikh ngi tolloog sama ween sama benn man laa baasa bul tiit mu ne ko ndax am mosulaa deñ di ma wax ne mënu ma koo dékku may sikki sàkk waaye wóor na ma ne mënu ma koo dékku Cheikh abba ko mu jógaat dem moo ko dogale nag dalal ko kër gi mu ko dalal am na passage bu ci Moustapha Cissé def démb bi Cheikh di xalaat ndax def di aleelu nguur wala lu leew la góor gi xam ko ne ko kër la koo xam ne daf ma leew gouvernement bi moom ko du lu ñu jële it ci baadoon sama ndee ma doon na ko ci moom waaye nag Cheikh déey na nit Cheikh toog naag moom ci loolu waaye déey na ku ko jegeñ ne ko li ma góor gi wax dal na sax sama xel waaye li tax ma toog fi sama maama na naa fi toog waaye ci sarti nag naan laaj kuluwaaye kër gi lan lay war a fay par mois bu weer dee nga ut lu toll noonu ci mburu sarax ko miskin yi noonu la fa Cheikh mujjee dëkke ba ndeysaan suñ borom oo ko weeru koor ba sab alxames ci yoor mu julli wér wasifa def waxafam lawraatam yépp yéeg ci lal bi xëcc mbàjj mi tëdd nelaw ruuga dem bar sax moo tax ñu ne wa ina maata cheikhuna ñu ne saani ñu ne tijani maata imaamu arif rabbani calculal maata limaamu arif rabbani daf lay jox juste at mi Cheikh Ahmad Tidiane génne àddina gaa yi kii li Sidi Baram wax ci moom mooy li am ku ko yàlla tette ba teg ko ci sa loxo war ngaa sant sa borom te it nga la ngaa mucc man darbu masal bi mu def daan naa ko def daan naa wax ne ku yor libidoor xool sa loxo ba xam ne libidoor a ci nekk nga romb fu ñuy giiroo përëm nga ne sa loxo ci biir përëm ma sarax
ba la nga la coon ricc ñu okk la nga génn waale loxo bay naaj ca përëmas lëf sax perte nga waxuma ba ca génneeg loxoy neen wurusu ngalam leen yàlla jox yàlla na ko yàlla moomale bi ormati rasulillahi góor ñeeg jigéen ñi yàlla def dëgg-dëgg tijaan yi bi ormati sayyidil wujudi man de dégg naa ci alaaji Abdul Aziz Si xalifa bu baax bi mu ne mas naa duggee Ndakaaru dem Saint-Louis seeti Seydi Abubakar Si nuyoo ba saxaar accès sangu ne góor gi kat soxla bi ma yëkkati benn rek la damay dellu saxaari ngoon sëñ Babacar ne lan la mu ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma si ma doon taalibe tijaan sëñ Mbay ree na ko yow de la ma daloon a la dal man de dugge naa Ndar gii nga wàcc Ndakaaru gole nga dugge fekk fa sa baay Alaaji Malick ne ko dama bëggoon papa nga ñaanal ma doon tijaan pire loolu dee la dal si waaye la ma sa baay waxoon laa lay wax xam nga lu ma sa baay waxoon ba ma ko waxee mu ne daf ma nit tariqa bi amul saarit lépp la ñuy lekk saarit mooy lu ñuy andi tuuri mooy ngub mu fanaan fas wi yëy lii rot ci saw mi lii rot ci neefara ji ñu di ko andi tariqa bi amu ko lépp la ñuy ramasse tabal ajjana yàlla ñu yàlla boole ci biir bismillahi rahmani rahim لإجرة عزن المختار عام خمض رجب لأمسك الحام خمض طالب ظالم بالصوبة أطوال الكرام أصدق سيدنا مولانا قال فيك معدودا من اليوتيوب رونا وجهولنا جاء ركبوا معا ويا رجل لا يبي أربه الرون لم لا قرى بل خلق سيدنا يبقى نبيك مهدودا
كتبوا باء ويا رجلا في 4 رمم bi yónnee yonent bi at mu jëkk ñaar ñu naan du dox du sotti ñu commencé di néewal doole ñi ciy dugg ñii ñu di leen dóor ni ngeen seetaane film yi ñii ñu di leen jaaxaanal di leen teg xeer ñii ñu di leen lakk pour ñu dellu ginnaaw Moustapha nag mucc na ci ngir ñaar imayatullahi ak Ali ibn Abi Talib rakkam jooju nga xam ne ñépp ko wegoon rawatee nag bi bàyyam bu ndaw bi jébbaloo mu ne côté bii de dégg naa fi réew moo xam ne ku ko ilif nanguwul kenn néewal doole kenn ku fa ne ci gëm la mu gëm di ko topp lu tere gaa yi ngeen làqu ji fa si daaj Malick ne weeru ñu rajab la ñu départ ci 5e année ci islam jëm fu ñuy wax Habsha booba chef d'état bi Ashamatu la tudd ñu ne gaa yi seetante ba d'accord li tax ashaaba rasulillahi nabi daan na wax ne sama saaba yi ñiy ñëw ba ila yawm al qiyaama kenn mënu la dab seen loos waxuma ak seen tànk lu jafeñ lañu defoon réew moo juddoo fekk fa baax yàlla mën na la fa gan koo bokkal juddu bokk ak moom xeet ak meen mu dugal la ci loo xamul nga doy loo ko muy dem ak yow beneen la toxul bàyyi fi sa kër toxul bàyyi fi say tool toxul bàyyi fi say bien te fa nga jëm xamul la fa kenn ñu nangu kenn mu leen a def te rëy na nañu ci Abi Bakri Siddiqi moom la ñu gën a naw sax ndax njol màkk bi muy génn màkk génn ko yomb na booba amu fa jabar ju mu dëkkoo Xadijatu deena ñu may ko jabaru ñaareel te jotagu ci ndax si doomi si Abi Bakrin lañ ko may juróom-ñaari at la am mu dencal ko ñaari at mu ngi ko jébale Medinatul Munawwara moo tax ñuy werante mook soxna si ku ci ñaareel kële dañ ko mayee ci njeeg ki ñu may ko ci njank ki ñu may ci njeeg day dal di mën a sëy rek waaye Abi Bakrin booba nabi amul jabar ju mu dëkkoo ci Makka booba ndeyam dundatul ci Makka booba bàyyam nekkul di dund ci Makka amu fa génn gileem gu mu moom nag amu fa benn tooli tàndarma amu fa benn opération bitik ci Abi Bakrin booba gileem yoo dap la ci ëpp moo ko moom kon ba wëlbati ko am na fa opération jabaram a ngi ci wetam yaayam a ngi ci wetam bàyyam a ngi ci wetam ba jabar ju ëmbaa ngi fekk doom juy door a fer waaye def na njool màkk tànk boo suul ki ma suul ko te fa mu jëm amu fa kenn ku mu xam moo tax suñu borom ba muy wax ñoom la jëkk adresse daf ne lil fuqaraa al muhaajiriina lazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwaana wa yansuruuna allaha wa rasuulahu ne billahi ulaa'ika humu sadiquun waaye woy gaa yi leen dogale gan koo xamul kañ lay ñibbi muy ndewaale jabar ak doom ak ñaari surg te nga accueillir ko xamal la dara lu sew ku foor bi yàlla taggee gaa yi taxu ñoom la ci teg daf ne wala si ne tubu daara wal iimaana min qablihim ñoom it yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi suduurihim haajatan mimmaa uutuu wa yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun gaa yi gàddaay Xaaj Maalik ne tawajjahu dëkkmal nañu li Najaasi ci Habs ñu ne fu ñu jaar te màkk di dun ardu Ijaas yëpp dun la fële Branco fa dem traversé géej mu ne xam naa fu ñu jaar tefes gu ñëw Suhayfa tefes gu ndaw la guñ daan mbaale fa la gaa yi joxante rendez-vous dajef ku nekku ci sës lëf ba mu mat Libidoor ñu jàpp Libidoor booba feye ko benn kanoon benn waaye bu fi jaaroon di yóbbu marchandise ci la ñu dugg ba leen màkk yégee takk nañu dawal ba ak si fekk gaal gi lar ñu ricc Seydi Haaji Malick ne tawajjahoo dëkkmal nañu li Najaashi yi jëm Najaash Habza ñu ne ñaata lañu mu ne xam naa chiffre bu ba wa yaa ba 2 la yaa 10 la
booleel du rajulan ci góor jigéen ànduñ ci woon mu ne xakkañ ñaata la fi arbaa runumi ak ñeenti jigéen ñoo ànd ak ñoom ñoom na ci ñeenti ñu yóbbaale seen jabar Ousmane Cala Abu Salmata Cala ak ñuy ñeenti jigéen ak fukki góor ak ñaar ñoo départ dem dégg naa fii keroog gaa yi di wax naan innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuun dëgg la jullitay mbokkam aaya bi li muy jegeñe bokkuñu lu ñu dox innamal mu'minuuna ixwa waxi boppam la faslihu bayna axawaykum waxi boppam la wattaqullaha waxi boppam la la'allakum turhamuuna waxi boppam la ñoo sosoo rappaay bokkuñu lu ñuy dox innamal mu'minuuna ixwa xamle la faslihu bayna axawaykum santaane la wattaqullaha tëkku la la'allakum turhamuuna dige la ma ne innamal mu'minuuna ixwatun xamle la borom xam-xam a ngi xamle dégg loo war faslihu bayna axawaykum borom baat santaane nag gaaw leen ci wattaqullaha borom doole tëkku na tiit leen la'allakum turhamuuna góor gu dul jeexal dige na yaakaar leen uxwatu diini aqwa min uxwati tayni wa nazar mbokkuk diina moo gën a wóor mbokkuk deret ak mbokkuk meen gisal ma jox la benn exemple bu sa baay dee yéefar nga di jullit mbokk ga dog na du ngeen donnante boo dee jullit sa baay di soo dee yéefar sa baay di jullit mbokk ga dog na du ngeen donnante soo dee jàmbur ma di jàmbur ma takkala ñu donnante te bokkunu dara kon mbokk galee gën a dëgër gi nga xam ne ndonante yi suñu bokkee suñu bokkul du dàqu benn solo ngi sax bu sew ñaari doom yu bokk ndey baay saqiqaani yatawaarashaani dañu donnante su fekkee amul loo xam ne lii dañ koy wax uj bu irmaan dafa am uj bu noqsaan ak uj bu irmaan uj bu noqsaan mooy jëlale ci paar bi nga waroon a am puus la ba nga am lu gën a yées loolu irmaan nag mooy dootoo faf am ñaar ñu bokk ndey ak baay te mënuñoo donnante sharia tax mooy ñaar ñoo xam ne kenn ku ci ne bi ngay juddu woo ci buum benn waay bu am doom ci ndaw te takku ko mu feral mu amaat te doom te takku ko ñaari xale yooyu duñu mën a donnante li ñuy bokk ndey ak baay ndax sharia la ñuy gestu mu ngi mel ni tey nit ku di jullit di liggéey di góorgóorlu ba xëy murti su dee doo ko donn yow doomam waaye ñu ngi lay aaye fi mu murteeg léegi waaye la mu doon dajale bi mu doonee jullit da nga koy doon sariya da la koy jox waaw sew la dina ma moom waaw moom jullit la woon du doon jullit ba xëy murti nekk yéefar murtada daal di nekk yéefar dootoo neen donnante mais ñàkk donnante gi mu ngi yem ci fi mu murtee ak fi mu dee waaye ba mu doonee jullit la mu faggu woon ba bi mu murtee dañ cay donn kon innamal mu'minuuna ixwa aslihu bayna axawaykum imaamu Junayd lan nañ ko ma ixwa laaj nañ ko luy mbokk mu ne fi haqiqatin huwa anta ila wa annahu shaxsun xayruka ak jaxasoo mbokk piir mooy yow mu ne yow mooy yow waaye nag ci dëgg-dëgg da di jëleen jëmaati xare ci yow dafa am sabq am xulla am uxwa xullatoo gën a sori xaritantoo bu taqee ba taqata dañ day jurug mbokkoo bu tëye dañ day jur ak bëggante xulla moo tax kilifa gi li mu wax léegi di dëgg liimaan dafa am solo gëm wa basiri alladina amanu bi anna lahum janna anna lahum rek la dañ ko asas sara de ci indi baagi tajri min tahtiha al-nar wa aswaju mutahhara la wax foofu dëggalal ma ñi gëm yàlla dañ koy gëm nabi dañ koy dëggal amano bu jëmee ci yàlla gëm la
bu jëmee ci nabi dëggal la gëm na yàllaay buur dëggal na bi na yàllaa ko yónni li mu wax na yónnent bee ko wax yàlla ne na bégalal ma ñooñu ci kër gu dul ràpp mukk ñu dëkk ko te duñu dee mukk dinaa leen fa may ay jabar nag jabar yooyu day wuteeg seen i jabar moo tax baraam bu baax bi ne sànq àjjana dafa fort te neex ba loo dégg ne mën a jaay bu nit war nga cee sonn c'est rek wa aswaajun mutahhara jabar yu laab ñett la laabu zahir ak laabu baatin ak baatini baatin laabu zahir ay jabar lañu yoo xam ne du ñu ñaq du ñu am kawari poqataan du ñu am ñandaxi du ñu am narawit du ñu am tër dañuy paap kookoy laabu saayir laabu baatin bi du ñu gis reegal du ñu wasit du ñu génn tànk du ñu tuur ndox bu baatini baatin bi du ñu nopp ku dul seen jëkkër gëmuñu ku dul yàlla waa soit du mutahhar te wahum fiha xaalidun mu ngi mel ni rek seen góor gu baax gi ñu doon waxtaane léegi Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane xam nga ne barxam bi ku wéetoog moom ba mu wax la jarxaa ba mu wax la jarxaaratul kamal pire nga xam ne loolu googu kukk ñëpp mënu cee rab déedéet googu kukk ñëpp mënu cee rab moom ngañ rab yëpp amu ko boobu saajkat yi mënuñu koo saaj seetal ñetti ay ni ci jawharatul kamal allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya ala ayni alxaq ala talaati alxaq bil xaq ndeysaan Cheikh dafa am ko posé question ci bayti aqiqa mu ne ko wa bil xaq wa bil xaq alxaqi ترى حقيقته وبالحق لا بالحق أعجب الشندي قس اللهم صل وسلم على عين الحق أم نيتي عين أم نيتي النور بسنك اللهم كؤوف اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية قدم بميا على عين الحق على تلأة الحق بالحق مؤمن الأكواني am noori kalaame am noori mutalsam noori mutalsam kenn du ko laal yëf bu ne tawajjoo dëgmal nañu bor yaa ngoog office yaa ngoog gàddaay googu li ñuy néew point bu rëy la def ci l'islam parce que signalé na waa Makka ne ñii li ñu nekk ñor na leen ba mu jaral génn seen dëkk ñor na leen ba bàyyi jabar ñor na leen ba mu jaral leen wacc seeni tool loolu jël na seen fit na ñii kat ku yóbbu bañ leen a dogalee te parce que li ñu ne dëggali ci ñoom te 12 personnes rek lañu yu ànd ak ñeenti jigéen Haaji Malick ne na tawajjoo dëkkmal nañu ñu ne moo si fu ñu jëm mu ne leen a jaashi si Abi Bakar sax jot naa dem dañu passé place am démb ñu ta ko wàññi xaaris ko wàññi dafa daje moom muy torote mu ne ko foo jëm mu ne ko fu ma raweeg sama diina ji rek mu ne ko yow ñii génn dëkk bokku la ci juddu bu toll ni yow di capitalisme tabe di dimbali nit ñi doo ci bokk moo ko retourné delloo ko waaye fukk yooyu ak ñaar dem nañu ba àgg ci réew ma Sidaaji Malick nee na ba ñu àggee ni leen dalale xam naa ko nañu jëfanteeg ñoom it xam naa ko ñu ne chi naka la nan la mu ne lan balaa guddi mooy way le من ودار
الحرب قد بلغوا نلن ورنا أنتم حينئذ صيوم وطير الشر لم يظلم ay gan ñëw na fi de ñu nga jóge Makkatal Mukarrama nee nañu dañu gàddaay yi ngir dégg sek la wet ak mën a uufaate mu ne xaama ñu dab leen ci yoon bi de waaye bu ñu xasee jéggi territoire bi ba dugg ci sama suuf day piccam ay mun naaw tiim leen ma daaneel ko la tajidanna asada nnaasa adawa lilladina amanu alladina xaalu anana yahuda walladina asraku alquran la laam ngi xasmu la noon ngi tawkiit la yàgg na waj daan nag foo ko fekk ci arab du nuyu seen rek gis ko foog nga ligne ba tàyyi da ngay ligne door koo jot yàlla ne na Moustapha boo lambaatoo xeet yépp ba ñu daj te duñu jullit daa fekk ki ci gën a bañ jullit di yahut yahut a gën a bañ jullit ab nasaraan moo ko gën a bañ sax mushrikiina yi ñoo leen deesi mu nag la tajidanna azada nnaasi adawa lilladina amanu ay xodda walladina asraku soo lambaatoo daa fekk ñi gën a bañ jullit te duñu jullit ñooy yahud yi ak mushrikiin yi waaye nag boo tourné di seet ñi gën a bëgg jullit te duñu jullit mooy ñii ma lay bëgg a wax wala tajidanna azadahum mawadatan aqrabahum mawada lilladina qaalu anna nashara zalika bi anna minhum qishishina wa ru'aban wa annahum la yastakbiruna daa leen fekk boo lambaatoo ñi dul jullit daa fekk ñi ci gën a bëgg jullit te duñu jullit di tubaab bi nasaraan li koy yóbbee loolu mooy dañu am ay qishishina ak ruhban ay fóore ki jàng ak nag am nañu jikko boo xam ne laaj tëkk biroona duñu rëylu xàq ci dëgg bu ñu gisee dëgg duñu rëy waa jee taxoon nag ñu di ko wax wa izaa sami'uu maa unzila alaa rasuulihi taraa a'yunahum tafiddu mina ad-dam'i mimmaa arafuu mina al-haqq Najaasi fat leen na leen bu ngeen duggee ci suuf si lu yàgg piccam ay dootul naaw tiim leen te daaneelu ma ko ñu dem fa ragal